naa li mot a wax yëpp jawrin di suñu sëriñ suñu Moustapha wax na ko xanaa dañuy jublu ci liggéey bi rek li nga xam ne moo ñuy xaar ndax timis bi mu ngi bëgg a jot ginnaaw bu ñu nuyoo ci turu suñu sëriñ suñu wasila suñu yaakaar te ak ëllëg si Ahmadou Kara Sylla la di ñaan mu yàgg fi lool te ñu yàgg ci keppaaram di ko liggéeyal tey dañu ne woon ñu def réunion fédération bi def li nga xam ne liggéey bi toll na fa comme ni ko sëñ Moustapha junjee ñëpp dégg nañ ko solo bi mu am solo ndax biñ koy door a sos fédération des daayira kër sëñ Modou Kara lañ ko tudde woon moom mu ñëw ne tudde naa ko fédération noppal Cheikh Ahmadou Kara Sylla la ndax am solo bi mu am solo ci kër gi te yaakaar naa ñi ko jege wala ñi ci nekk ñëpp xam nañ ko loolee nag la koy saxal ak lay gën a rafetal liggéey bi moo tax saa yu événement amee ba passé dañuy bëgg a toog li ci war a leeral lépp li ci mot a leeral lépp ñu leeral ko jawriñ yi xam ko li ci mot a soñe yëpp ñu soñe ko ndax ñu gën cee góorgóorlu na ko comme ni ko sëñ bi waxee boo tax na tey dañoo bëggoon a waxtaan ci ñetti poñ bu njëkk bi mooy ke ni ma ko waxee léegi ñu def bilan liggéey bi nga xam ne jot na fee jaar bu loola pare dañoo bëggoon aussi liggéey bi ñu yaatal ko ndax ay nit la ñu jiitaloon ñuy liggéey kon bu ñu leen waxee nii lii lañ def di ngeen xam ndax jar nañoo jële fi wala jar nañoo yokk doole wala jar nañu jële ki fii yóbbu ko fale am na commission yoo xam ne aussi waroon naa doole liggéey bi bureau exécutif bi commission yooyu ñu yeesalaat ko ñi nga xam ne nekkoon ci woon to xam ne mën nañ caa doxal liggéey bi aussi ñoom ñu bokk ci ndax liggéey bi gën a dox ndax ñi fi nekk ñi fii yëpp xam nañ ne ku ci sañoon kër sëñ bi moo fi gën ci Sénégal wala ci kër sëñ yi yëpp te loola la kay waral nag mooy ñun ñëpp ñu jàpp ci bu loola passé nag comme mbooloo la ni fédération bi doxe ku ci ne ñàkkul nga am loo ci xam ne gis nga ko ci war nañ koo gën a jagal wala loo xam ne gis nga ko ci soxla nga ñu changé ko loolu la tubaab di wax divers ku ci ne indi ci sa xalaat ñetti poñ yooyu moom la ñu bokk bu ko defee nag dañuy organiser débat bi en tant que coordinateur adjoint dañu nekk président de séance dañoo bokk bu ñu joxee kiy def bilan yi ba pare bu ñu ubbee débat bi ku bëgg a jël kaddu nga laaj kaddu ñu may la minute yi ngay wax bu jeexee aussi nga daaneel ñu jox keneen ndax ñu mën a tënk te liñ buñ fiy jógee bu ko defee secrétaire dina mën a def tënk li nga xam ne moom lañ fi def ñu mën koo doxal ngir bala ñoo toogaat beneen jamono ñu gis changement bu am solo ci liggéey bi kon foofu la ñuy wàccee kaddu yi bu ko defee dañuy jox Sëñ Xaadim ci poñ bu njëkk bi mu def bilan liggéeyu fédération bi ñun ñëpp ñu teewlu ko bu paasee ku ci am looy laaj nga laaj ko ci bu fekkee mën nga cee am tontu di nga ci am tontu incha allah. mbokk taalibe yi ñu ngi nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam di leen baalu àq te di leen baal ngir jëmmi sëriñ bi kon sëriñ Elimane ñu ngi lay sant ci kàddu yooyu di wax ne rek tey boo gisee fii lañ daan jataay bëccëg gi yëpp waaye liggéey bi dafa tàmbali depuis mois de mars mu am yu baree bari yu fi jaar ñu tënkoon ko ci ay kayit te xam ngeen bureau bi ñëpp bokkuñu fu ñu nekk kenn ku ci nekk mi nga am fu mu nekk tey jii bi ñu dajee war a def liggéey bi ci mbooloo mi moo taxoon ñu féete woon fee am yu bari yoo xam ne dañ ko doon leeralante ci suñ biir ndax dañ ko doon lijjanti ci ay groupe WhatsApp ak ay wootante ay téléphone ak yooyu moo waraloon ñu féete woon fee doon leeral liggéey bi ci suñ biir balaa ñu koy indi ci mbooloo mi kon nekk gi nekkoon foofa loolu moo ko waraloon liggéey bi nag mu mel ni bilan bi ñu fi mujje def boo ko xoolee le 20 mars la woon 2021 ca Touba ginnaaw liggéey booba fa ñu tàmbalee woon mooy ñu xool daayira bu nekk lañ ko daan sas ci at mi ci liggéey yi fi daan jaar dañu ko boole woon séddale ko ci weer yi nga xam ne daayira bu nekk waxoon nañ la weer wu nekk nangam mooy saw sas kon diggante booba ak léegi maanaam màggalug diiwaan ba fii ñuy waxee ak yéen lépp lañ tënk ci ay këyit daayira yi nga xam ne doon nañ jëfe loola weer wu nekk xam nañ daayira yi nga xam ne ni itam daawuñu ko doxee noonu dañ daan bàyyi rek bu benn événement jotee ñu dajale seenu sas jox leen ko boole nañ lépp mu mel ni kon diggante la ñu doon xaar ak li ñu jot manqué na 1.494.000 francs lii mooy liggéey bi nga xam ne moom lañ doon xaar ci daayira yi
am na fi nag ay jaayante Mohamed Dieng jaayante ne fukki junni 50 000 Modou Kara Diagne jaayante ne 20 000 Ibrahima Bey Mbooseex jaayante 2 000 Saliou Bey Mbooseex jaayante 2 000 Fallou Ngom Kër Sayer jaayante 5 000 Cheikh Cissé Bayti jaayante 6 000 Maam Cheikh Taal Dakar jaayante 3 000 kon jaayante yi mi ngi toll ci 88 000 boo xoolee ci suuf kon li fi daje ci versement daayira yi mooy li dugg ci xaalis 3 448 500 la jaayante yi toll ci 88 000 soo ko boolee mooy 3 536 500 mën nañoo ëlbati feuille bi ci topp. lii nag programme social la ndax itam mbooloo bu fekkee dañuy ànd lu xew ci kenn dafa war a yëg ne am na mbooloo mu àndal di liggéey ndax it sëriñ bi waxoon na mbooloo gi da ko ëppal solo li sax bëgguñu di ko wax waaye xam nga mbooloo bu fekkee dañuy daje day bari yoo xam ne dafay am ñu koy laaj duñ ko bëgg a wax waaye xam nga lu ñu jàppale mbokk mu nelaw ak mbokk mu tawat yooyu dañ koy wax ci bureau yi waaye duñ bëgg bu mbooloo teewee ñu naan diw ba mu feebaree jox nañ ko nàngam waaye nag leeral leen bi moo ñu dugal ci lii ñu koy jéggul te bu ñu sañoon bu ëllëgee dañ naan programme social def nañ ci nàngam ndax dañ koy yëgal kilifa gi mu ne dem leen fa te bu ngeen demee lu ngeen am jox leen ko dañuy xool luñ ko dimbalee waaye amu ci kenn koo xam ne nii lañ lay jaale mën naa indiwaat sa néew wala yow ma tawat lañ lay jox moo lay tax a jóg waaye nag da nga ci yëg ne mbooloo mi may àndal fàttewuñ ma loolu dana ab soññee lay doon xam naa bu fekkee sëñ bi mën nañoo waaw lii nag liggéey la boo xam ne dafa jiitu màggalug diiwaan mooy gàmm gi ñu nekk ndax gàmm gi dugal nañ sas yi dëkk bu nekk xam nga lan mooy saw sas ñi nga xam ne nii am nañ ay WhatsApp ñu ngi dugg ci groupe bu mag ba ak groupe bu bureau bi la ñu sasoon ku ne xam na ko ba fii ñu toog nii li fi dugg ci ay sas yëpp dugal nañ ko ni ñu tàmbalee woon màggal ak diiwaan gee ba ci màggal ak Tuubaa gi def bilan juróomi weer noonu la ñuy tàmbaleewaat ginnaaw tey jii nga xam ne dañ koy tàmbalee ci gàmmu gi jëm beneen yoon bu nu war a daje noonu la ñuy defaat bilan kon liggéeyu gàmmu gi duggut ci lii ndax daayira yi ñi ngi ñëw ñi ngi indi seen sas ñi ngi fere loolu mënagun cee wax ndax weesoo gut ba ñu xam lan moo fi dugg lan lañ ci def lan moo ci des wala lan moo manqué kon xam naa bu fekkee am na loo xam ne nii waroon naa ko boole ci leeral bi te leeraluma ko équipe lañu ñu jël kàddu gi mottali wax jooja bu fekkee wax ji jub na ñu ngi koy sant yàlla bu fekkee wax ji tam am na ci lu dëng nañ ñu ko jéggal te xam ne ab donga moo doon wax jotoon ci ndigal mënuñ ko woon a ñàkk jafe kon ñu ngi baaluwaat ñëpp àq di baal ñëpp àq di ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi lool te wér ak taalibe yi jërë ngeen jëf